asalaamaaleykum mbokk yi mu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen di ziare rek di di kontaan bu baax a baax daal di ñëwaat fii si suñu plateau 24 média comme nañ ko defee saa su ne rek donc may ziare ñi nga xam ne ñoo nekk foofu ca diwaanu Touba donc di jiital rek si ziar bi nga xam ne moo nekk Serigne Cheikh Habib Mbacké waaye tamit du ma fàtte ki nga xam ne rek moo nekk Oustaz Ibrahima Faye foofu ca Jatmori donc ñu ngi koy ziare bu baax a baax rek di koy ñaanal wér ak wérle waaye tamit fàttewuñu benn yoon ñi nga xam ne ñoo féetee ci diwaanu diaspora bi ñooñu da leen di beral loxo rek di leen di nuyu di leen di gërëm ci ànd bi nga xam ne ñu ngi koy ànd ak ñun waaye tamit damay nuyu bu baax a baax suñu fidèle internet yi nga xam ne ñu ngi fii ci biir réew mi donc ñu leen di nuyu ku ci nekk ak si sa tur ak si sa sant di beral loxo nag ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci Mbour ak ñun donc ñu leen di kontaanee bu baax a baax tey nag ma am mbégte bu baax a baax rek daal di dellu si suñu plateau fas yéene indi li nga xam ne moom mooy xew ci réew mi donc ñu koy defee saa su ne may feggoo plateau bi rek ak ki nga xam ne moom mooy Arona Sarr maa ngi lay nuyu di la ziar di la tatagal. Pape Modou Sène maa ngi lay wuyu di la sant bu baax a baax ci li nga xamante ne moom mooy feggoo bi ni nga ko defee rek ñuy sant yàlla bu baax di julli ci yonente bu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu nuyu bu baax suñu internetu biir réew ak bitim réew. di nuyu bu baax waa jàngu bi di leen ndokkeel ci li nga xamante ni moom mooy seen carême bi di leen wax rek seen temps de carême di leen ko souhaiter alors donc di sant bu baax nag waa diaspora bi ci ñi nga xamante ni ñoom mooy kóolute gi di ci nuyu bu baax Coro Sarr di ci nuyu ki nga xamante ni moom mooy Ngenar Ñing Mama Doga Thiam ak ñëpp ñi nga xamante ni à travers le monde entier ñu ngi ñuy suivre fii ci 24 médias ñu leen di wax ne continuer leen di partager li nga xamante ni moom mooy suñuy vidéo mais aussi di partager di aimer di liker loolu dina bokk ci li nga xamante ni dinañu dimbali baax ci li nga xamante ni moom mooy en tout cas suñu taxawaay ci réew mi ndax dama koy faral di waxal toujours 24 médias dañu jàppee suñu bopp des sentinelles de la démocratie donc saa su ne dinañ indi li nga xamante ni moom mooy suñu part ci li nga xamante ni mooy taxawaay ci réew mi alors donc ñuy nuyu bu baax donc tout le département de Fatick ndax itam foofu nag mooy suñu ndëgër laay muy dëgg ñu leen di nuyu ñoom ñëpp Pape Modou Sène monsieur Sarr en tout cas ban nu mu tudd xam naa si couleur yére si mu ko doon wax rek xam naa couleur di tax foog naa donc bu bëggoon wax rek Sarr kan moo jaar fi ak yow parce que fi nga génne nii moom waaw ndaanaanu nga dafii bu mag rek nag mbay jee fay daa solo ñëw si plateau bi waa ñu ne ko solo nga de mu ne waa bëgg xuxal sama yaram rek waaye tamit yaa ngi tiddal sa yaram de en tout cas daal li war a wul ak mooy ñun daal ñu ngi nii rek macha allah allez comme nu mu ko waxee sànq rek donc dañuy daal di ñëw defal leen li nga xam ne rek en tout cas moom mooy faram fàcce actualité bi donc tey nag Sarr dinañ wax rek ci en tout cas wàllum laq-laq boobu amoon sànq te diwaanu Dakar ci tribunal bu Dakar nag buñ ca paree rek dinañ jukki aussi li nga xam ne moom moo nekk arrêté conseil constitutionnel bi nga xam ne génn na démb waaye tamit dinañ wax ci li nga xam ne rek moom moo nekk importance su dialogue bi nga xam ne amaloon nañ ko fan yële te njiitu réew mi woote woon ko waaye tamit dinañ wax ci li nga xam ne moom moo nekk parti bu mag boobu noonu nekk parti PDS maanaam moom daal lan mooy avenir am en tout cas ci langue politique bu Sénégal bi tey buñ ci paree tamit dinañ wax rek ak li nga xam ne moom moo nekk loi amnistie bi nga xam ne fan yii yëpp ñu ngi koy rumanaat bu ñu paree nag dinañ daal di dem ba ca kaw ga en tout cas dem plus précisément fi nga xam ne rek moom moo nekk dans la commune de Diaolé donc Sarr poñ yi moo nekk poñ yi nga xam ne moom lañ fas yéene jukkil suñu fidèle internet yi. waaw mu nekk ay poñ yu am solo méngoog li nga xamante ni moom moo nekk ci actualité. donc ni ñu koy waxee rek dinañ ci wax ak dal wax ci itam ak suñu niveau de compréhension des événements politiques yi nga xamante ne ñoom ñoo am ci réew mi donc waaye dinañ ci jiital li nga xamante ne moom mooy worma bu ko defee mag dina ci mën a jëriñu ndaw dina ci gën a jëriñu parce que en fait 24 médias aussi loolu la saa su ne dañuy fexe bay wodd suñuy kàddu donc ni mu gën a amee teggin bu ko defee ñëpp dinañ ci mën a jëriñu Pape Modou Sène waaw loolu am na solo bu baax a baax sama zaar yi nga xam ne ñoom dañaa sopp mais souvent day baax ñu toog sa xam naa seen say wet wala boo xaw ma ci keppar mag gi ñoom it oustaz ñoo ñu daal di leen ëmb malaa ñoo rëccale wax loo xam ne teggi na yow daraan nga yow moom vraiment
yow moom daanaan nga quoi macha allah. donc comme ni mu ko waxee sànq rek Sarr tey nag si journée bi en tout cas xaw ma mbetteel laa koy wax xaw ma parce que déclaré nañ benn ab lakk-lakk bu amoon foofu ci tribunal bu grande instance bu Dakar. donc ñu daal di ko yëgandoo nag loolu nag xam naa nekk loo xam ne surprise lay doon ci nit yi. mu nekk loo xam ne en tout cas doy na waar est-ce que tey Sarr fu Sénégal fu mu toll ba ci li nga xam ne moom moo nekk importance bi nga xam ne tribunal am na ko est-ce que xel nangu na li nga xam ne rek moom moo nekk tàq-tàq war na fa mun a déclencher wu. li ce qui est d'abord regrettable Pape Modou Sène mooy que importance su archive ci réew. archive mooy li nga xamante ni maanaam. c'est une partie de notre histoire dans un domaine particulier ndax lañ doon denc foofu mooy këyit yi nga xamante ne képp koo xamante ne parce que jànkuwante ak yoon jaar-jaar bi nga fa jaar donc sa dossier mu ngi foofu loolu nag xam nga ne lu am solo la pour ñi nga xamante ni ëllëg jombul histoire dina def ba ñu indiwaat ko archive yooyu def ci am solo donc bu ñu xëyee ñu ne ñu salle bi nga xamante ni moom moo abrité woon les archives du tribunal d'instance de Dakar dëgg-dëgg mettitu xol lañ ciy am waaye du doon mbetteel nag ndax dañu nekk ci réew moo xamante ni dañoo toll ci période boo xamante ni ku nekk yaa ngi bëgg a assurer say arrière question bi ñuy posé wu mooy que renfermer ces archives là de compromettants ba xel ñaaw ci seen lakk-lakk et puis contexte bi ñu leen lakk ça aussi c'est une question parce que démb la ñu voté adopté li nga xamante ni moom mooy la loi de l'amnistie plutôt boo xamante ne day couvrir la période de février 2021 pour février 2024 donc ban façon dossier moo fa nekk yu compromettant ba ñu mën koo lakk pour effacer loolu maanaam pour effacer toute trace loolu mooy question yi deuxièmement barab bu mel noonu ak sécurité bi fa mën a ne naka la loolu mun a amee ba mu mun a lakk-lakk bu am dayoo boobu te position stratégique bi mu nekk nga xamante ne soriwut sapeur pompier gars yi waroon am promptitude dans l'intervention ba en tout cas loolu ñu mun ko circonscrire ba du am dégâts yu am solo waaye déedéet li ñu gis ci image yi mooy ay gendarme yor siwo di xëpp ndox ça c'est quoi ah ok donc yaa ngi dégg li may wax seen donc en tout cas mbir mi Sénégalais yi dans leur écrasante majorité li xew lakk boobu nekk na lu tey seen xel parce que ñu bari jàpp nañ ni dañu toll fi nga xamante ne ñoom ñu ngi lépp loo xamante ne trace la bëgguñ koo bàyyi seen ginnaaw te nag tribunal boobu seen lu ne ku ne jaar na fa acteurs yi nga xamante ne ñoom la ñuy tudd ci situation réew mi ci jamono yi ñu toll depuis 2021 seeni dossier nga fa alors pourquoi on a voulu comme par enchantement comme par hasard lakk am foofu forcément nit ñi seen xel dina tey parce que ku gis déjà dinañ ci ñëw muy la loi d'amnistie bi nga xamante ne adopté nañ ko soo gisee nit ñu ko forcé parce que ñi nga xamante ne ci ñoom la jëm dinañu bëgguñu mais forcé nañ leen ko ñu xëy li nga xamante ni moom mooy la salle qui abrite les archives daal di lakk donc il y a pas de hasard donc lépp a lié donc ñun dañuy jàpp ne rek c'est la suite logique de cette politique d'effacement de toutes les traces liées en tout cas à tout ce qui s'est passé de 2021 à 2024 loolu laa ko jàpp te loolu aussi Sarr est-ce que newul ne day firnde rek gën a dëgëraat encore le manque de sécurité nga xam ne moom moo am au niveau de nos institutions parce que un peu partout boo defee seetlu wi il y en a quelque temps fii dañ gis nañ ay hôpitaux yu lakk presque mënuñu toog te am en tout cas édifice public yi de surcroît sax ay institutions di jànkoonte ay problèmes sécuritaires yooyu est-ce que loolu aussi newul ne day wane rek faille bi nga xam ne moom moo am ci système bi. tout à fait loolu dafay poser le problème donc de la sécurité de nos édifices en tout cas de
nos édifices, de nos services. Donc parce que ni nga ko waxee am na ay hôpitaux yu fi yoo xamante ne ab gis nañ fa lakk. Donc ça s'est passé à Linguère, ça s'est passé à Tivaouane, etc. Mais loolu sax loolu c'est ay défaillances techniques là. C'est des défaillances techniques. Soit les installations dañoo vétustes. yàgg nañ entretien bi demeewul noonu on n'a pas changé les choses comme il se devait dans les normes. Loolu c'est défaillance technique là ñu mën ko lier ak des erreurs humaines. Loolu moom sax mënees na ko comprendre. Mais pour ce qui est du cas de la salle des archives du tribunal, sincèrement dafa louche. Dafa louche parce que contexte bi moo tax mu louche. Pourquoi foofu la. loolu lay grande question bi. tax du feneen quoi. c'est-à-dire que pourquoi tax du feneen. Pourquoi on a choisi en tout cas foofu mu lakk compte tenu importance bi nga xamante ne moom la yor. puisque dossiers ya fa nekk xam nañ ne c'est des dossiers qui sont liés en tout cas li tax ñu adopter cette loi d'amnistie à l'Assemblée nationale. Parce que Sénégalais yëpp conception boobu la ñu am xalaat boobu la ñu am. gis boobu la ñu am par rapport donc à ce qui s'est passé ce matin avec donc l'incendie qui s'est déclaré au niveau de la salle des archives du tribunal d'instance de Dakar. Mais li ma la wax ci njëlbéen rek bettul kenn. Man personnellement bettu ma. Donc quand bi ma jógee ba gis ko ma première réaction c'était de rire. dama rek quoi ma ne ko désormais dans ce pays là dara dootu ñu bett parce que tout est lié. lépp am na une explication. Donc personnellement donc man nekkul loo xamante ne bett na ma nekkul loo xamante ne en tout cas man dama jàpp ne rek. wax dëgg yàlla yëf yi jeex na. lépp loo xamante ne nag tilim la trace la faw ñu raxas ko bu mu set balaa ñoo dem fenn. bu ko defee comme wër nañ ba sonn amuñu koo xamante ne wóor na leen ne mën na leen fay desal pour raxasal leen seen ginnaaw. ñu def ko de la manière la plus draconienne nag. mu jeex. waaw mu jeex man noonu laa ko gisee Bambourou Sène xam naa ne bari naa ci ay borom Sénégal bari naa ci ay borom. ajogon bu ko defee rek ñu xuusani si ñaareelu poñ bi boobu nag dañuy daal di waxtaanee rek arrêté bi nga xam ne waa conseil constitutionnel en tout cas teg nañ ko si table bi saa tey malgré en tout cas fan yi ñu weesu wala semaines yi ñu weesu yëpp en tout cas date bi la woon date fii lay doon fee lay doon ba président sax génnoon na en tout cas moom daal di joxe datam waaw parce que noonu lañ ko mën a waxee en tout cas proposé woon na li nga xam ne en tout cas moom moo nekk date wante daal démb ñu daal di gis en tout cas waa conseil constitutionnel mu joxe lanam mu daal di joxe datam date ba mu joxe di datam la moom moo ko moom ku jàpp beneen date nag sa date la tamit date bu mu joxe kat datam lay doon moom ku jàpp beneen date tamit sa date la de waaye du datu ma gisal waa conseil constitutionnel en tout cas daal di génnee ñoom xaatim ne ko déet du fi amee. tey man li ma bëggoon gis rek tey yow sax ban nu ma tudd ban jàngat ngay def rek si posture bi nga xam ne waa conseil constitutionnel amal nañ ko cette fois-ci. D'abord c'est-à-dire que man li may njëkk ñaawlu mooy. jàppum date mun a yàgg nii. en tout cas mu jëwoon nañ jafe de. date daal man. mosuma woon xam ne nii la jafee jàpp ci Sénégal. donc fi ñu toll nii seen. képp ku am ngénte wala nga am ci bu fekkee ne yaa ngi jàpp date bi daal muy yéex bu la ci kenn mere parce que en fait dafa xew nag donc juste ironie mise à part c'était juste pour dire que quand même je pense que on ne devait pas en arriver là. Pour être sincère bu fekkoonte ne président amul benn calcul politique. Et il était animé en tout cas d'une bonne volonté de vouloir sortir le Sénégal situation bi mu nekk. Man je pense que la première fois où le conseil constitutionnel bi mu génnee li nga xamante ne moom mooy donc kii bi mu abrogé woon bi dàq en tout cas décision conseil constitutionnel bi dàq donc décret bi abrogé woon la convocation du collège électoral te njiitu réew mi def ko dama yaakaar ne le lendemain tel que ni ko conseil constitutionnel waxe woon parce que le conseil ba léegi dañul ci logique am. Le conseil constitutionnel était très clair concernant la liste des concurrents. daf ko newoon dañ koy maintenir. ba pare nag
de la manière la plus courtoise mu bàyyee ko parce que cër la cër buñ ko jox la en fait cër buñ ko jox la pourtant conseil constitutionnel mënoon na def lii mu def nii mais daf ko joxoon cëru njiitu réew ne ko fexel ba jàpp date boo xamante ne dina dugg ci fourchette bi la permettre nga mën a def passation de service à partir du 2 avril donc je pense que c'était très clair donc man dama bokkoon ci ñi nga xamante ne ñi doon man d'accord moon ak ñi doon naan conseil constitutionnel dafa waroon jàpp date moment boobu parce que aussi njiit réew mais kilifa la foofu ñu delloo ko cër bi moom kay xëy na moo matul li mu doon parce que ñàkk a mat li mu doon mooy toll ba fii Sénégal cëral la ñaari yoon defal la ñaari mandat nga toog 12 ans à la tête de ce pays ba pare toog ba ca njeexital ba ay calcul politique tax nga yàq le calendrier républicain parce que c'est inédit et c'est une première dans l'histoire politique du Sénégal rien que pour ça wax dëgg yàlla wayam ñaaw na te yëf yi mënatul a rafet président Macky Sall mënatul a génn par la grande porte parce que fi mu toll nii dañ ko sës ci mur moo tax mu def lii donc conseil constitutionnel comme ni nga ko wax dañ on doit quand même le tirer le chapeau parce que lu ci mën di nekk ils ont été critiqués lu ne teg nañ ko seen kaw mais sur ce coup-là ils ont été vraiment à la hauteur des attentes du peuple sénégalais et franchement am na beneen xar kanam bu ñu joxaat la démocratie sénégalaise quoi qu'on puisse dire c'est-à-dire que si conseil constitutionnel acte bi ñu jël am na lu mu wàññi ci gàkk-gàkk bi amoon ci démocratie Sénégal et je pense que c'est le lieu vraiment de féliciter Badio Camara ak ñëpp ñi nga xamante ne ñoom la àndal fi nga xamante ne moom mooy conseil constitutionnel mbir mi kay mooy njiitu réew mi comme conseil constitutionnel le 31 la waxoon moom président de la république parce que ni nga koy gis noonu li muy def lépp c'est tout est calculé président de la république du def lu mu calculé yaa ko na ma gaa wax est-ce que tu sais que président de la république mënul woon joxe date tant que loi bi adopté wuñ ko parce que xam nga li tax ma wax la ko est-ce que tu sais que président de la république xamoon na ni conseil constitutionnel du nangu la date du 2 juin bi nga xamante ne moom la ko dialogue national proposé il le savait jot na ko 2 jours avant loolu ëmp nañu lu bëri itam le président c'est kan moo gën a informer président de la république surtout pour des questions donc yoo xamante ne dafa am importance bu toll noonu donc président de la république il savait pertinemment que la date proposée par le dialogue national conseil constitutionnel dàq na ko mais il ne pouvait pas se prononcer pour la bonne et simple raison que agenda am dafa clair il fallait d'abord que cette loi là passe à l'Assemblée nationale ndax yëf yi dafa jàll rek automatiquement moom mu prononcé wu le 24 donc ça veut dire que tout est calculé tout est y a pas de hasard ñii naan président dafa non le président est en train de suivre son agenda fa mu newoon jugu fa mais est-ce que loolu aussi newul benn ndëgg sërëxal comme ni ko olof di comment dire di waxee boo xam ne tegal na ko gars yi toog di xaar waaw xam nga ku mel ni président Macky Sall bul écarter dara parce qu'il est capable des revirements les plus spectaculaires à tout moment waaw wan nañu ko à tout moment mën na def gis nga fi mu toll nii bu ko neexoon tey pour mu jaxase carte gi day démissionner carte gi jaxasoo am day jaxasoo parce que président assemblée nationale mooy ñëw quand le président de l'assemblée nationale vient en principe dañu war a recommencer le processus maanaam delluwaat encore si jàmbandaw ga parrainage coono boobu moom xanaa dañu ko teg donc ce qui fait que il a toujours sa botte secrète am na ba léegi fu mu téye foo xamante ba de am na fu mu ngoy nañ ci bàyyi xel te man dama bokk ci ñi nga xamante ne tant que président de la république duggul avion mu tali Marrakech boobu laay door a xam ne nag wax dëgg yàlla waa ji jeexal na boobu laay door a wax ne jeexal na mais daal ci gàttal conseil constitutionnel wax dëgg yàlla ay jàmbaar lañu te au moins am na lu ñu wàññi aslëf ci li nga xamante ne mooy gàkk-gàkk bi nga xamante ne taxoon na tey jii Sénégal
aux yeux de la communauté internationale, aux yeux de l'Afrique, toute notre démocratie était vraiment dans les bas-fonds, mais avec cette décision du Conseil constitutionnel, amna lu bess lo xamanteni en tout cas indi wat nañ ko pour atténuer li nga xamanteni mom moy en tout cas suñu démocratie ñu ko traîner dans la boue. Et cette date là ça profite à qui? Ben man lima c'est-à-dire que sénégalais c'est-à-dire que man dama japp né la date là c'est un ouf de soulagement de tout un peuple. Parce que les Sénégalais en avaient marre de cette situation. Ils en ont marre. D'autres en avaient ça. Ils en ont marre. Parce que nous sommes dans un cercle vicieux. Donc c'est chaque fois nous sommes dans le même carcan. Depuis 2021. Sénégal depuis 2021. Tout ce qu'on parle, c'est élection, troisième mandat, manifestation, tuerie. C'est ça qui alimentait les débats depuis 2021. Ce qui fait que tous les débats économiques, ils les relégués au second plan. Sénégal, on a économie. Ligne doon wax moy manifestation, troisième mandat, rey nañu diw, japp nañu diw exilé wu na, diw daw na. En fait, voilà li nga xamanteni mom mo fi nekkon. Donc ce qui fait que Sénégalais dañu marre situation bi. Mere président Macky Sall nga xamanteni mom waron na am dayo gu tax en tant que chef d'État. Sénégal ci limu dugg mu génné ko ci il pouvait le faire. Mais il a suivi son entourage. Ñu duggal ko ci carcan bo xamanteni diko bak mu yaakar ne mo ci nek fo len waxe ñu ne la force restera à la loi Sonko da wara wuy ji diw da wara def ni force doit rester à la loi etc. nek dans une logique de confrontation bo xamanteni pendant presque 3 ans djogu ci et au finish il est là, il n'a jamais gagné ce combat qu'il pensait pourtant gagner. Le président yaakaaroon na ni dafay gagner mais depuis 2021 c'est un camouflé boo xamante ni kenn du ko werante. C'est un camouflé le jëlee ci lii et on en est là aujourd'hui dans un éternel recommencement te wax dëgg yàlla. Maintenant man je pense que cette date là profite à tout un peuple. En tout cas ñi bëgg a dem élection laa wax ak ñi bëgg Sénégal génn ci lii ñooñu lay profiter. Par contre groupe boo gis nag di nga gis ay défaillants yoo xamante ne ñoom ñanam ci situation bu trouble bu jaxasoo ci la ñuy dund. Parce que aussi bien dans le pouvoir que dans l'opposition il y a des gens yoo xamante ne ba léegi mais date bi président jël nangu kii ñu ko am na sax ñuy dem bay wax ne ils veulent introduire ils veulent saisir le conseil constitutionnel parce que diggante datu kii bi nu mu tuddi date bi ñuy dem pour voter yi ak campagne électorale nombre de jours dañ ko war a respecter. Mais est-ce que campagne sax dans le monde où nous sommes est-ce que campagne sax waruñu ko dépasser? Non de toi à moi c'est bu caaxaan jeexee les intentions de vote sont déclinées depuis longtemps. Fii Sénégalais boo yee ci lalam mu wax la ki muy woteel. Et en fait la campagne électorale c'est pour quoi faire? C'est pour convaincre les électeurs, non? Mais d'abord les intentions de vote se sont dessinées depuis très longtemps. Sénégalais boo yee fi mu toll nii mu wax la fi muy sànni carte. Dans sa fanaan. Non c'est acté depuis. Parce que am na ñoo xamante ni ñoom dañu yàkkamte bu ñu doon suba gisoo am na tey benn gaan boo xamante ne tey Talla Dieng maa ngi koy nuyu. Bu fekkee ne mu ngi ñuy suivre sax mun nañoo woo pour dugg. Yaakaar naa yaa ngi fi woon. maa ngi woon bi may woo dégg nga ko mu ne bu doon nay suba. ñu pare ci benn. Voilà donc c'est pour te dire que les gens vraiment en ont ras-le-bol. te bëggatuñu dara lu dul mais dem aux urnes pour wax de façon très claire kan la ñuy élire pour les 5 prochaines années pour ce pays. Donc mu ngi noonu man je pense que daal cette date là toute la classe politique tous ceux qui aiment le Sénégal ñëpp ñi nga xamante ne bëgg nañ Sénégal génn ci lii je pense qu'ils doivent se réjouir. Et puis maintenant qu'on ñu dem vers l'essentiel quoi parce que campagne électorale fi mu toll nii je pense que dañu nekk à l'ère digitale. Vraiment.
on n'a plus besoin maintenant de se déplacer jusqu'à Fongolimbi. Non, parce que gëm naa ne avec les réseaux sociaux et cetera et tout, mais les messages sont passés depuis, et en toute objectivité jàpp naa ne les intentions de vote se sont décidées il y a très longtemps. Sénégalais boo fi yee mu wax la kan la bëgg a voter. Tout à fait. Donc en fait c'est ça quoi. Peut-être kay ñi mu arrangé wul nag mooy ñi nga xamante ne parewuñu. te bu ñuy xool ñi parewul man gëm naa ni certes am na dans l'opposition ñu parewul mais am na ñu parewul ah. waaw mais si opposition bi ndax xel mënul nangu moom gars yi sama gars yi bu fekkee mënul. non opposition bi seen am na ñu parewul xam nga tax ma la ko. c'est-à-dire que su ma lay wax ne parewul. je veux dire que financièrement taxawatuñu. parce que nag il y a des gens yoo xamante ne ils avaient engagé déjà des dépenses. nañu waxante dëgg. je sais que seen flyers yi seen karab yi yëpp ils avaient mis la date une certaine date boo xamante ne avec ces changements là dafa dem ba mu caduc quoi. mu chamboulé lépp. ñii dugaloon nañ ay t-shirt am na ñoo xam ne sax defoon nañ ay réservation parce que n'oublie pas on était à 10 heures du démarrage de la campagne électorale. donc ça veut dire que y a des partis yoo xamante ne ils avaient déjà entamé les dépenses loolu nag amuñu kenn ku leen ko fay tey donc naturellement ñooñu sur le plan financier faaw ñu am des difficultés pour la suite de leur campagne électorale. parce que nag il faut le dire il faut quand même des moyens financiers. une certaine logistique pour nga mën a déplacer wu à l'intérieur du pays donc pour mën a dem ci certains coins yi nga xamante ne jàpp naa ne peut-être internet yeggu fa mais dans les grandes villes je pense que on n'a pas besoin vraiment de trop s'appesantir là-dessus parce que les gens ont déjà une idée du candidat qu'ils vont choisir pour donc le 24 prochain. Vraiment. aja ma daal di rebondir foofu rek loolu nag fi may rebondir rek mooy li nga xam ne moo nekk dialogue bi nga xam ne organisé woon nañ ko fan yële mais gis nañ ne en tout cas dialogue bi lu mu jur ak tey li nga xam ne moom la conseil constitutionnel def samp laaj bi nga xam ne moom mooy samp rek mais ban njëriñ la dialogue bi daal di am. oh xam nga Pape Modou Sène tey dama bind ci sunu page Facebook bi ma ne le rapport le plus éphémère de l'histoire politique du Sénégal maanaam rapport bi gën a gàtt fan ci histoire politique du Sénégal mooy rapport dialogue national bi. waaw parce que buñ koy jébbalee moom ak. en fait du lundi lañ ko jox président. lundi bët set. waaw bët set. leneen daal jet bi daal donc voilà quoi donc c'est pour te dire que man li may wax rek mooy. président de la république ki ma convoqué dialogue national boobu sax gëmu ko woon est-ce que xam nga ne président gëmutoon dialogue bi seen président de la république gëmutoon dialogue bi. mais gis nañ ko moom mu toog daal di wax xataraayu. non xam nga moom looloo ko neex. président Macky Sall. moom buur la teg boppam quoi pour moom dafa war a toog ñu koy tagg. effectivement xam na ses cibles. ñi muy woo toujours pour ñu toog di ko taggal. ay maamam bu naan yaay giri bi boo demee ko ñu fi bàyyil président waroon dem yow da ngaa war a toogaat tu vois. donc c'est ça quoi moom xam na ay cible am quoi c'est loolu bëgg. la preuve gis nga ci dialogue bi ñëpp ñi nga xamante ni ils lui ont dit la vérité droit dans les yeux. Philippe Tine qui a représenté le clergé mais aussi les protestants. ak ibaadu yi gis nga ñi ko wax yëpp. boo xoolee lii lay def daal tënk ci saison bi mel ni ku gëm. du mooyu leen. donc loolu nag nekkatul dialogue moom. dialogue kay partage di dellu. c'est-à-dire que man dama jàpp ne. dialogue bi prétexte la woon. pour légaliser li nga xamante ne moom mooy la loi d'amnistie parce que fa la ko waxee. fa la waxee ne il appelle vraiment à un apaisement. nit ñi dañuy doon se retrouver xool nan la ñuy dalale dëkk bi et cetera foofu c'est-à-dire da ko bëggoon lewal rek il fallait maintenant ay nit ñi ko kiyal nit ñooñu nag moom bu ñu ñëwee bu ñu leen neexalee tuuti jox leen per jëm rek ñoom du ñu wax dara parce que ils sont c'est des ñoom ci loolu la ñuy dox loolu la ñuy dund toog muy neex toog muy dox. gis naa fa ay garab mbubb yoo xam ne moom. garab mbubb yooyu di seet. xam nga ko ñëw de waaye jàmbaare na de. yéen garab mbubb yooyu kay yaakaar naa du problème bu ñaw rek problème bi xam nga lan la neel teg la gu métti la. loolu kay dama waa ji kay dama ne kii est-ce que réellement armoire am bàyyi na fa yére. loolu jaar benn waaye dama ko waree bu bëgg a dee kii waxuma la yére mais bi muy génn nee na ma ne parasol bi ñu lonk ko ci bunt bi sax da koo jëlaale roof ko ci biir drap bi.
dina koy dara ci kër gi lu mu romb rek jël la ko rox la mu dugal et comme ni nga ko waxee vraiment bu ñu déggee li nga xam ne moom moo nekk seeni discours yi vraiment je pense que mënuñu woon a xaar leneen loo xam ne dëgg di ñu jóge ci dialogue boobu. non le dialogue là vraiment am solo. non dialogue boobu moom pour te dire la vérité c'était vraiment du théâtre. rien de sérieux dans ce truc là. parce que la preuve tey jii ban njëriñ la dialogue bi am. au finish damaa bëgg rek nga wax ma lan la moo tukkee ci dialogue bi. loo xamante ni rapport boobu. ñu jox président ndax appliqué nañ ko yana amul moo tax may la dialogue bi c'était un prétexte. pour tout simplement. dugal la loi d'amnistie. tey dina jox na dëgg ñi nga xam ne ñoo lankoon ne ñoom demuñu wuyu ci dialogue boobu parce que xam nañ ne dialogue bi ay farce la woon. mais ils ont toujours eu raison. ils ont raison sur toute la ligne. que le président da doon wut ñu muy utiliser aux yeux de la communauté internationale. parce que imaginez tey les candidats yi nga xamante ne ñoom ñoo qualifié bu ñu demoon. parce que président dafa naroon gagner doublement benn parce que moom yàgg na di dialoguer. mais di ko arranger rek lay jël. il s'est toujours comporté comme ça ca assise nationale yi la ko tàmbalee. yeneen dialogue yi fi jaar yëpp c'était pour régler ay problèmes am. problème politique am. donc heureusement que les candidats. ils ont compris son jeu et ils ont refusé d'aller répondre à son invitation. tout à fait. parce que bu ñu demoon tey il allait gagner doublement. benn mënuñ ko woon tere mu dugal la loi d'amnistie. deuxièmement dafa naroon redorer son blason face à la communauté internationale parce que dina leen xam ne écoutez. vous nous parlez de division au Sénégal regardez toute la classe politique est là autour de moi aujourd'hui. donc moo tax ma ne la ils ont très bien fait. et aujourd'hui l'histoire leur a donné raison. parce que en réalité ñi fa demoon yëpp ay faire-valoir lañu. donc dañu voilà quoi yaa ma gën a xam. bu nekk lu doy waar. aca bu ko defee rek ñu daal di rebondiraat foofu nag mën nañu wax ne coono bu ñu nekkee yëpp en tout cas ñoo am nañ ci part de responsabilité. parce que tey nga xam ne moom a nekk parti démocratique sénégalaise. donc en tout cas ñu ngi koy duut baaraam te xam naa duut baaraam boobu sax mën nañu wax ne tey il va en connivence avec ki nga xam ne moom moo nekk le pouvoir. waaye tey en tout cas mën nañu wax ne ñoom lan moo nekk par exemple seen ëllëg ci langum politique Sénégal. xam nga bi ngay tàmbali seen. dama laa dégg nga ne parti bu mag boobu PDS nekkatul parti bu mag. PDS nekkatul parti bu mag. non qu'est-ce qui reste du PDS. ils ont d'abord un leader fantôme. yow kañ nga gëj a gis Karim Wade. depuis ñu naaw dal ko kay moom kenn gisatu ko. donc quelqu'un boo xamante ni ils disent que c'est lui leur candidat. et depuis 2019 xaw ma 2020 xaw ma kañ la départ. ñëwul Sénégal kenn gisu ko. Karim Wade def vidéo wax ak nit ñi sax Karim Wade defu ko. qu'est-ce qu'on voit. ils nous ont envoyé une vidéo boo xamante ne intelligence artificielle la deuxièmement c'est des tweets qu'on voit. mais Karim Wade mu toog nii def live ñëpp di ko gis alors que fii ñu bëri dañ koy def ñoom Boubacar Camara ñoom Sonko tout le monde fait des live yoo xamante ne tu t'adresses au peuple sénégalais ñëpp di la déglu mais Karim Wade ba léegi deful loolu benn la PDS nekkatul parti bu mag parce que si on se fie aux statistiques les dernières élections yi nga xamante ne moom au contraire Ousmane Sonko wala Yewwi Askan Wi ñoo leen roofaat de l'oxygène ba ñu noyyi tuuti mais xam nga ni parti démocratique sénégalais bu demaloon boppam ci élection législative du ñu am sax groupe parlementaire naroon woon a am groupe parlementaire moo tax su ma gisee vraiment wor gi nga xamante ne wor nañ ko opposition gëwuma ne parti démocratique bu sénégalais boobu nit dina amati ci moom confiance booy ànd ak moom xanaa ñoom ñi nga xamante ne c'est des libéraux ñu àndi parce que ñoom ñoo lëkkaloo woon parce que ça c'était une coalition de circonstances Macky Sall avait un problème à régler ñii aussi jàpp nañ ne Karim Wade mun naa lii moo leen boole mais du leen loo xamante ne boole na leen ku ci nekk sa intérêt nga doon sàmm ñu jël intérêt réew mi la teg ko fële loolu mooy dëgg donc ëllëgu parti démocratique sénégalais lii ma la wax du dañ jàpp ko tey
gis nga nguur boo ko bàyyee. am na yenn comportement yoo xam ne boo ko yoree ba ilaa yow mi di dootoo dellu si. la preuve le parti socialiste. dootul ñëwati ci nguur. ñu ngi fii de. parti socialiste. benn dootul ñëwati ci nguur xam nga li tax. parce que ils ont des dirigeants yoo xamante ne. gëmuñu parti bi mais seen i privilège la ñuy sàmm amul itam Mbengue Ndiaye. ay privilège am lay sàmm mais sàmmul parti parce que parti bu mel ni parti socialiste. parti boo xamante ne te ñoom Senghor la jóge ba léegi. dëgg. parti boobu est-ce que xel xalaat na. élection présidentielle jot amuñu candidat. langaamu ci ki nga xamante ne moom président Macky Sall. président Macky Sall def leen wagon. di leen tirer di leen yóbbu fu ko neex. est-ce que tu penses que ce parti-là dina ñëwaati mukk au pouvoir. jamais. en tout cas pas avec ces hommes que je vois. ay ñoom Serigne Mbaye Thiam ay ñoom kii Aminata Mbengue Ndiaye. parce que ces vétérans-là nga xamante ne ils refusent de céder la place à la jeune génération. ils sont en train de tuer davantage li nga xamante ne moom mooy seen parti. beneen boo xool jëlee PDS. même chose PDS tant que mu yor comportement bi dootul ñëwaat au pouvoir. jamais ils ne reviendront plus au pouvoir. mais nu ñu mënti mel nag ñoom ñooy tane APR. xam nga tax maa ne ñoom ñooy tane APR. l'APR va perdre le pouvoir. ça c'est inéluctable. maanaam feebar buy dem ci kanam la waaye du wér. waaye ñoom gëm nañ ñoom ñooy gagné. non mënuñu ko. APR fu muy jaar bu gagné élection avec quel candidat. seen waa ji Amadou Ba. mais c'est pas possible Amadou Ba moo la gën a xam ne ñoom ñoo la gën a xam ne Amadou Ba. bu mënoon a gagné élection yi Macky Sall du def li mu ko def nii. yow ki nga xam ne moom nga bëgg mu gagné la ay élection amoo looy def lu dul jiiñ ko guerre. dëgg ak guerre ni mu mel. moom aussi mu ñàkk a mat gu tax mu noppi waale loolu. loolu ñu teg ci daram yépp mu ne mukk ba léegi leeralu ko Sénégalais yi. tu penses que kooku mooy gagné itam xanaa nag loolu ça relève de l'impossible. mënul nekk il faut qu'on soit aussi sérieux dans ce pays là loolu mënul nekk donc li tax ma ne la ñoom PDS ak PS ñoo nar a tane APR. parce que au moins ces deux partis là c'est des partis qui ont été structurés avant ñuy daanu. dañu am ay structures yoo xamante ne dañuy dox mais boo jëlee APR l'APR n'est pas structuré li fi am mooy bureau politique bi. au-delà de ça dëkk boo dem mënoo wax ne diw a jiitu diw topp. vraie armée mexicaine la. moom lañu am. maintenant Macky Sall lañ doon déglu. te déglootuñ ko tax xam nañ ne ki yoratul nguur. yoratul nguur. foofu nag bu ñu fa yegsee moom day daal di fragile moom. non kooku kay seet li ma la wax du dañ. li ma la wax du dañ dama ne la gis nga ñetti parti yi ma la limal. dootuñ ñëw ci nguur. parce que nag politique dañu toll foo xamante ne. dafa am un renouvellement de génération. xale yi ma gis nii en tout cas ce ne sont pas ces partis-là la ñuy dem di adhérer. pour mun leen a dimbali ñu ñëwaat ci nguur. parce qu'il y a une nouvelle forme de politique qui est en train d'émerger. qui est basée sur la vérité, sur l'éthique, mais aussi le discours de vérité. donc loolu rek la jëlee xale yi du leneen. wax leen dëgg. dégager leen piste boo xamante ne droit dañuy dem vers l'émergence. mais toog muy dox di fen muy dox duñ koy wax di détourner muy dox loolu dafay jeex. tàkk les jours sont comptés. pour ce type de politique ce système là. les jours sont comptés. aca kon loolu noonu am solo bu baax a baax rek ma leen di fàttali yéen a ngi ci 24 médias donc ñi leen di defar rek li nga xam ne moom mooy faram-fàccee li nga xam ne moo xew ci réew mi donc ma daal di delluwaat rek ci langum politique bi comme sànq nañu ko jinjee woon en tout cas li nga xam ne moom moo nekk loi d'amnistie donc président yëkkati woon ko en tout cas moom daal mbébét ne dëkk bëgg en tout cas xaw ma jëmal si ñi nga xam ne ñoom lañ jàppoon si ñi nga xam ne moo nekk manifestation yi weesu woon yëpp loolu nag tamit en tout cas juróon coow ñi d'accord nañ ñi am na aussi ñoo xam ne d'accord ñu woon lu si ëpp sax mën nañu wax ne d'accord ñu loolu aussi Sarr ban jàngat lañ siy def. waaw li ma ciy def d'abord man damay féliciter tous les députés de Pastef. parce que ils ont été dignes jusqu'au bout.
xam nga tax ma leen di féliciter d'abord parce que ñoom la ñu mbubboo le Pastef la ñu mbubboo pour dugal loi d'amnistie bi waa Benno Bokk Yaakaar koo ci wax mu ne la cette loi là dañ koy kii pour ñoom Sonko génn yaa ngi dégg wax de pour ñoom Sonko génn c'est-à-dire que dans l'exposé des motifs boo liiree exposé des motifs da ngay wax ne Sonko la ñu mbubb Sonko moo tax mu jóg ci ñoom mais boo demee ba ci biir ba lire article yi nga xam ne dañ koo mbubboo ñu nekk toujours dans le dilatoire. voilà dañ koo mbubboo donc c'est pour te dire que man dama jàpp ne c'est malsain de parler de loi d'amnistie ci conditions yi Sénégal di dund. dëgg vraiment loolu laa jàpp. seen 2021 ba jonn tey jii. Pape Dieng ñu ngi lay nuyu Pape Dieng ak El Hadj Cissé ñu ngi leen di nuyu. dama ne 2021 ba jonn tey jii. Pape Sène Sénégal dafa dund ay moment yu métti. wallaay seen am na loo xam ne sax. ba léegi feeñagut. am na ba léegi lu nëbb. c'est-à-dire que l'ampleur des dégâts. yi nga xamante ne moom lañu def ci réew mi am na loo xamante ne feeñagut. parce que li xew 2021 ba jonn tey jii suñ ko doon lim duñ fi jóge. waaw mais dama ne. ne ko ñu ngi en direct. bu jàll. yaa ngi dégg. donc gis nga seen. moi j'ai toujours dit que le pardon. kenn bañu ko. surtout Sénégal nga xamante ni. c'est un peuple qui est tolérant. trop tolérant même. non les Sénégalais. dëgg. ils sont tolérants. te li ma lay wax nii xaaral fii ak ñeenti fan ba campagne bi dugg ba ci biir. nga xam ne Sénégalais yi presque fàtte nañ. c'est des gens qui sont tolérants. mais une loi d'amnistie un pardon. dafa war a am des préalables. xam nga ne li xew ci réew mi 2021 ba tey doy na waar. ay nit ñoo ci ñàkk bakkan on parle officiellement de soixantaine de morts donte ñenn ñi nee nañ ëpp na lool. ñii dañ leen a rey par balle. ñii ils ont été arrêtés arbitrairement. defuñu dara c'est des victimes collatérales. ñoo xam ne sax manifesté wuñ. da ngay gis koo xam ne dañ ko yónni woon mburu mu dem di jëndi mburu. kii dem di jëli benn kii ci benn wéev. ñu leen jàpp leen tëddal leen 6 mois 7 mois dugal leen dans l'environnement carcéral boo xamante ne xamuñu ko miinuñu ko. moo nar a am impact psychologique ci seen dund. ñii seen jaare fa ñu dàq leen. sama xel day dem toujours ci Fara Fleur. c'est dans les liens de la détention qu'il a perdu son boulot. tey jii gis nga ki ñuy ketal. xaw ma nu mu tudd sax fa. c'est le lieu vraiment de remercier et vraiment de féliciter Pastef. cette chaîne de solidarité bi ñu nga xamante ne def nañ ko tey. mais di féliciter waat les députés de Pastef. ils ont été dignes jusqu'au bout parce que ils n'ont jamais flanché. jusqu'à mettre à genoux ce régime. gis nga loi d'amnistie nee naa la pardonner kenn bañu. ñun Sénégalais dañuy mën a baalaate. waaye dafa am ci li muy lalu. ndax li tax ma wax ko mooy. bu fekkoonte ni dañoo def enquête bu sérieuse. boo wax ne diw moo def. diw deful diw moo def ba lépp leer Pape Modou Sène. yoon daal di doxal li nga xamante ne mooy daan yi ci war bu boobaa mën nañu envisager une loi d'amnistie pour baalante suñu biir parce que je me rappelle bien boo demee Afrique du Sud ak Rwanda. lu mel noonu dafa amoon. Rwanda y a eu un génocide boo xam ne c'est des milliers de personnes ñoo ci des les gens se sont entretués comme des sauvages. mais ñoom commission yi ñu monté woon dañ ko tuddoon commission vérité et réconciliation. vérité lañ jiital ba pare door a indi réconciliation. c'est-à-dire que foog dëgg bi d'abord jib. bu jibee ba noppi ba ñu xam ki def ak ki deful bu boobaa nag dinañ mën a am nag indi li nga xamante ne mooy réconciliation. mu daal di nekk lu dëggu mais gis nga dans ces circonstances. ils ont usé de leur majorité mécanique.
ba jàllale la loi, mais ce pardon-là ne sera jamais sincère. Et je doute fort, avec une demande populaire, est-ce que cette loi-là tiendra si toutefois il y a un changement de régime? Je doute fort. Parce que les Sénégalais ont besoin de savoir. Ces familles-là qui sont endeuillées, elles ont besoin de savoir. Naka ngay mun a waxee nit fàttel sa doom te moom saa yu toogee jëmmi jamono dina dem siyaare ca sëg ya dem siyaare di doom yow ki ngay dem di ko siyaare ci sëg yi est-ce que mën nga koo fàtte? C'est pas possible. C'est pas possible. Donc voilà où on en est. Donc vraiment man dama jàpp ne tooñ nañu Pastef ba ci kanamu yàlla. Parce que Pastef n'est pas demandeur. Ils ont été très clairs. moo tax su ma gisee ñeneen ci réseaux sociaux yi doon douter si ci député Pastef yi. damay ne gis nga Pastef loolu moom moo bëgg a nekk seen sikk. Pastef loolu rek moo bëgg a nekk seen sikk. gis nga nit Pape Modou Sène boo ko wóoloo da nga koy bàyyeeg boppam. Ousmane Sonko li ma gëm te jàpp ko mooy. du koy wor du koy wax mu deñ. du koy ànd ak yow wor la. man nekkuma Pastef. Hannibal wax na ko de xaw ma Hannibal xaw ma Azura. non dëgg la man nekkuma Pastef. mais moi je suis un observateur de la scène politique. te gëm naa ne jusqu'ici. il a été irréprochable. kon waa Pastef. nañu gën a jox bopp Ousmane Sonko. gën koo déglu te bañ a déglu ñi nga xam ne yàqkat yi nga xamante ni. ñu ngi ci beneen boor ba. mais ñu ngi ci biir opposition bi aussi. looluy dëgg donc vraiment. cette loi d'amnistie là man de gëm naa ne te boo defoon un référendum. wala nga def un sondage dans la population. à 90% les gens te diront que nous ne sommes pas d'accord. forcé nañu ko nag et te loolu ce sont ses habitudes, c'est son agenda qu'il a lui-même mis en place et qu'il est en train de dérouler. président Macky Sall li mu bëgg rek la xamul leneen. donc forcé nañu ko voté na ko. avec sa majorité mécanique. Et ironie du sort, si maintenant c'est le parti au pouvoir qui se préoccupe des détenus politiques de Pastef, mais c'est le monde à l'envers. dëgg dëgg. boo déggee Aji Mbergane Kanouté mu naan suñu bokk Pastef moo ko wax ci làmmiñam. Abdou Mbow di naan Farba Ngom di naan Ousmane Sonko mu sell bi. donc tu te dis que ces gens-là y a aucun sérieux ci li nga xamante ne moom mooy suñu politique au Sénégal. y a aucun sérieux te ñu ngi jël di woyofal loo xamante ne. mais les faits sont gravissimes. trop même. li xew c'est extrêmement grave. Bon. Et je pense que un peuple sérieux un régime sérieux waroon na fexe ba li xew leer ñu déterminer de façon très claire qui a fait quoi, qui a donné quel ordre, parce que faut fekk des exécutants il y a des commanditaires. loolu daal xam naa ko. en tout cas mu doy war waaye fii rek laa ko gis de moom di ngeen ma baal par force moom amul moom waaw da ngaa mën a ne kay maa ngi baalu moom. ñu ne baal nañ la waaye di ngeen ma baal par force moom. loolu lañ ñu forcé. réewum Sénégal léegi la bëgg a am de. aja bu ko defee rek ñun daal di mujjee si poñ bu mujj bi foofu na xam naa dañuy dem ba diwaanu Diawlé. donc dañuy dem seeti rek ñi nga xam ne ñoo nekk mouvement collectif des villages non électrifiés donc de la commune. donc ñoom ñoo en tout cas weer yi ñu génn yëpp ñu doon mën nag ab combat bi nag moo newoon en tout cas ñu daal di électrifier l'ensemble des villages yi nga xam ne ñoo nekk foofu ca diwaanu commune ba rek. donc ñu daal di mëne woon nag ay plan d'action yu bare. 93 waaw 93. donc ñu daal di mëne woon ay action yu bari bu ci mujj rek mu nekkoon une marche boo xam ne organisé woon nañ ko foofu ca diwaanu Ndagaan donc population bi génnoon nag daal di def doxum ñaxtu dénoncé li nga xam ne moom moo nekk manque courant boobu noonu parce que notoo nga foofu ñu ngi ci une trentaine de villages donc foofu nag mën nañu wax ne 3 villages rek lañ wax ne ñoom ñoo am courant te 3 villages yi village Diawlé commune en principe moom la plus comme niñ ko seeni jargon je ne sais pas plus yeneen 2 villages ce qui veut dire que tous les autres villages donc vivent dans le noir ba tax na ñu ngi fay nemmeeku bu baax a baax li nga xam ne rek moo nekk manque d'insécurité après dañuy xam naa bu ñu fekkee yàmm na rek ci buumu jokko bi dañuy jëli nag benn membre allo way. oui salaamaaleykum.
waaleykum salaam monsieur Faye maa ngi lay ziare. ale ñu lay dalal bu baax a baax fi nga xam ne rek mooy 24 média. donc ma doon introduire léegi rek ma doon wax ne collectif des villages non électrifiés de la commune de Diaoulé donc yéen a ngi doon mënee nag li nga xam ne moo nekk ay activités mën naa wax ne ça fait presque des années pour xeex nag li nga xam ne moom moo nekk ñàkkum courant bu foofu te jiwaanu Diaoulé waaye balaa maa xuusandi rek ma bàyyi la nga daal di nuyoo ak ñi nga xam ne ñoo nekk internet yi. Sène maa ngi lay nuyu di la ziar di aussi nuyu bépp internet buy déglu wala muy seetaan 24 média ñu ngi rafetlu aussi vraiment seen taxawaay. sànq rek maa ngi suivre émission bi. c'est vrai. sa invité boobu maa ngi koy nuyu. macha allah. di wax ne émission bi am na solo. quelques minutes rek laa ci jot a suivre mais vraiment am na solo. macha allah. di wax ne nag le collectif des villages non électrifiés de Diaoulé. ñoom ñu ngi mené un combat depuis depuis presque un longtemps. et combat boobu nag li ko waral mooy coono bi ñu nekkee. coono bi mooy manque d'électricité. ku wax jamono bi toll nii. dëkk bu amul courant dëkk boobu muy dund lu métti ndax benn mbuusu ndox sax boo ko soxlaa boo deful 5 kilomètres wala plus. doo ko am donc pour misaal rek xam nga ne loolu lu métti la. moo tax nag collectif bi collectif des villages non électrifiés de Diaoulé ñu jóg taxaw. laaj nag suñu àq ak suñu yelef mooy ñu defal ñu courant ci bépp dëkk boo xamante ne mooy ci biir Diaoulé. moo taxoon nag ñu woote benn point de presse le samedi 9 mars à Diaoulé di lancer appel nag bépp doomu Diaoulé ak foo mën a nekk muy góor muy jigéen ñu ngi lay woo ci bés boobu di le 9 mars bi nga xamante ne ci la ñu war a organiser point de presse pour wax li nga xamante moo ñu yëkkati mooy électrification des villages non électrifiés de Diaoulé. kilifa bi ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay nuyu di la ziar kilifa bi. Arona Sarr mooy wax ak yow. Arona maa ngi lay nuyu di la ziar. ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax alors fan yii dañu gisoon ay publication ay poteaux yi ñuy wàccee au niveau de la commune de Diaoulé. alors ñu bëggoon xam ndax la fa wàcc moo doyul wala nañ ko séddalee moo jaarul yoon. dëgg la fan yi passé ay poteaux wàcc nañ fi. ñu ngi commencé di ko distribuer ci ay villages. mais boo xoolee distribution boobu sax dafa des. parce que benn village boo ñëwee nga xool centre bi wala mën naa centre bi nga électrifier nga def foofu ay poto. bàyyi yi ni amoo yi ne ci ginnaaw wala yi nekk à côté. donc loolu jafe-jafe la. dëgg la donc ñun daal li ñu gënal mooy. boo ñëwee ci benn village di ko électrifier donc na nga électrifier village bi yëpp door a jaar ci beneen. dëgg donc loolu benn point la. deuxième point mooy li ñu fi indi ci ay poto néew na. néew na ndax Diaoulé dafa nekk commune boo xamante ne boo ko comparé ci yeneen communes yi mooy village bi mooy commune bi nga xamante ne. moo jël ndaare ci wàllu électrification. donc ñun nag ci département wu Fatick. ci département wu Fatick. ok ñun nag loolu moo tax li ñu indi. doy ñu li ñu indi déjà bëgguñu mu nekk promesse électorale. loolu aussi ñu ngi ciy alerté. ndax ñun vraiment c'est assez maintenant. que ñuy promettre. vraiment ça fait assez bëggatuñu ku ñu promettre ay électrification. wala nga ñëw samp fi ay poto bàyyi ko fi donc loolu daal ñu ngi ciy woo autorités yi. tout à fait di leen wax ne daal ñun dëkk bi lañ bokk. bëgg nañ ñuy defal ñu électrification intégrale de tous les villages non électrifiés de la commune de Diaoulé. mbaa maire bu seetul zone yi ko favorable rek mu électrifié leen parce que gars yi loolu la ñuy def de. yow mën na jënd xam nga politicien moom parfois ñoom dañuy calculer. waaye tout à fait. mais nag defe naa ne moom njiit moom boo jiitee moom
nekk njiit rek waratoo xool ñii mooy samay militant wala loolu dafa war a jeex. li nga jiite dëkk bi nga jiite. tout à fait donc li gën a rafet sax mooy nga uuf ñëpp. boole ñëpp defal ñëpp. loolu moo gën a rafet. tout à fait. voilà. tout à fait loolu am na vraiment ñu ngi lay remercier bu baax a baax Diawlé nag dafa mériter quand même une discrimination positive parce que déjà dem Diawlé rek dafa jafe. Effectivement. L'état de la route vraiment c'est une vraie catastrophe loolu rek à ce titre vraiment donc les autorités du département mais aussi les plus hautes autorités de ce pays au premier chef de l'État ndax xam na bu baax Diawlé. Effectivement. donc état route Diawlé mënutoon war a toog 12 ans te waxu ci franchement. donc loolu li ma ci mën a yokk rek mooy que ne loolu dafa nekk loo xamante ne waa Diawlé mënuñ koo comprendre. parce que Diawlé nekk na dëkk boo xamante ne. élection vote bu ñëwee. toujours parti au pouvoir ñooy gagné. ñooy gagné tout à fait. ñooy gagné avec une large victoire. te ba tey ñuy patienté di xaar mu ñoo gis dara. yoon bi nga wax dëgg la yoon bi métti na rang bi daanaka sax kenn du ci oto yi duñ ci jaar. donc defar yoon ba pare te kenn du ci jaar donc loolu xam na ne métti. parce que l'état de la route donc n'est pas vraiment. franchement acceptable. franchement. loolu la donc Diawlé daal vraiment. ñu ngi lancé daal appel bépp autorité. vraiment ñu jàppale la commune de Diawlé. tout à fait. que ça soit électrification que ça soit l'état des routes. désenclavement. désenclavement des routes. de la commune. de la commune c'est ça. waaw loolu moom vraiment loo xamante ne suñu yite la moo tax collectif bi. ñu ngi jóg taxaw vraiment pour loolu ñu mën ko atteindre. mooy électrification intégrale des villages. dégg solo alors boy yak nago le message en séeréer c'est important. surtout donc o waga ngano fi na séeréer itam jom ke we andona ye wena nan giloxa in to a ndef kama sinig xana mbago nan a paax ke andona ye teno leya quoi. voilà c'est ça aca yesimnima noon to joka a njal a seen fene andona ye ten ci une occasion fene. tout à fait. rafet la aussi émission ne andona ye ten no njoto mbi mene. in collectif kay créé collectif fa andona ye mboolem caate ke andona ye njege yo courant na Diawlé i créé in nag uniquement pour vraiment coono fe i ndefit na a wat parce que Diawlé ka ngijoyo o soxla anga charger téléphone foko fi des kilomètres o soxla anga mbuus foofi mbuus glace wala foofa buub nana jala xar baay sax xano fi ka mot na kilomètre ɓetik wala kilomètre ɓetu ɗik pour mbuus glace ɗoma trop. donc loolu kaga refa ka ando naye ka ɗom nayo i mbugu koy ta fak i ten taxu i créé collectif nene daal ref collectif na naye daal ka i ɗomat wayo daal ñak courant no commune ne Diawlé manam village ke Diawlé waxuna njege yo courant ke moƴnate may njege courant o compare ngan fo caate lakas ke commune lakas ke ndef na no région Fatick Diawlé a refa saate fa ne ka falak ten taxu koy i ngoyitoyo na samedi le 9 mars point de presse i pour yegin autorité ke Diawlé de boo xaye inoy no coono boo xaye courant fe doye no atamena poto nda ken atna doye to tamit garno saate e coox dig faling xaj yoqe kaga aussi conseil yam anda caate in kene da minora village fe ka a wax wa pin lakas i donc o garanga koy ke i mbug na koy collectif neke da mbug na ten refu ye saate fo garona o électrique o fiyana den courant waaga a payo saax i nda fi'an wene te yoq maana o xaƴ weeke suur no lakas donc kaaga refe ka moƴan na in mose sax i kaaga mose i kaaga daal ten i mbugo ngoytanu le neuf pour mboolem o maak o tew oxu andoona ye daal vraiment jega o jot ino ngoyam Diawlé le 9 mars à 10 heures pour i mbi point de presse inchallah joko njal Pape Modou Sène
aca o wetan in golle rek avant o reta comme ça ngor ke mbago ando xena leya fo den a paax a paax. Effectivement, mi Omar Faye. Maintenant coordonné maintenant le collectif des villages non électrifiés de la commune de Diaoulé. aca i njego ɗayo maak yoon fo koy ngid maga paax a paax rek aca ñu koy merci sen vraiment jajaf i nga aussi vraiment a kena lewo in way jokanga njala paax machallah merci beaucoup aca kon ñu doon ànd ak ki nga xam rek moom moo nekk Omar Faye nekk nag coordonnateur bu collectif bi nga xam ne moom moo ëmb village yi nga xam ne daal ñoom dañoo ñàkk électricité foofu ca diwaanu Diaoulé Sarr donc commune bu Diaoulé donc ñu déggandoo ko waaw en fait wax dëgg yàlla ñun dañuy ànd ak ñoom bu baax a baax ci xeex bi nga xamante ni moom la ñu sumb parce que maa ngi ko dégg ci waxam sax muy wax ay boo soxlaa ndox mu set mais man je vais damay dem au delà de ça dama ne électricité nekkatul sax luxe c'est tout à fait nécessité la dëkk pour mu dem il faut de l'électricité parce que jamono moo ko laaj on est à l'ère du digital nit ñi soxla nañ ay téléphone dégg nga te yooyu yëpp ci courant lay doxee dëkk bu am courant dina mun a am yenn ateliers yi soudure et cetera et tout tu vois c'est-à-dire que dafa am tout un aspect économique boo xamante ne dafay ànd ak moom donc moo tax ma jàpp ne wax dëgg yàlla ñoom seen xeex bi wax dëgg yàlla man dama ci ànd bu baax te nag Diaoulé wax naa ko sànq aaju nañu une discrimination quand même positive dëgg loolu moom boo xoolee ci département bi ñoom ak Mbelakadiao c'est des villages yoo xam ne très difficile d'accès man jaar naa ci yoon boobu mais ma foi c'est extrêmement compliqué donc moo tax vraiment comme ni mu ko waxee dañuy def ce plaidoyer en faveur de la commune de Diaoulé pour que cette histoire d'électricité là au moins ñu mun ko yemale ak yeneen communes yi fexe ba électriser li nga xamante électrifier li nga xamante ne moom mooy dëkk yi des te itam ñu bàyyi sur la base de considération politique ñuy def donc li nga xamante ne mooy séddale da ngay seet dëkk yi ko yelloo nga jox leen ko loolu am na waroo xool ne fii wooteluñ ma du ma leen sampal ay poto ñii ñoo ma wooteel ñoom lay sampal ay poto ça c'est loolu bokkul ak li nga xamante ne tax nañu jiital nit parce que buñ la xesee jiital en fait da nga war a teg de côté opposition ak ñu ànd ak man da nga war a jàpp ne yaa jaboote képp ku yeewoo ci commune boobu donc ce qui fait que lépp lu ñëw fexeel ba ñëpp gis ci seen bopp d'ailleurs loolu mooy renforcer sax loolu mooy renforcer li nga xamante ne moom mooy sa assise ci commune boobu mais bu fekkee ne tu continues à te faire des ennemis loolu dafay effriter sax sa électorat et je pense que vraiment c'est un plaidoyer que nous lançons en faveur des maires pour que aussi situation yu mel noonu buñ ci xool kii moo ànd ak man wala kii àndul ak man waaw mu am solo bu baax a baax rek en tout cas ñiy fàttali en tout cas population bi nga xam ne ñoo féete foofu rek te diwaanu Diaoulé donc collectif boobu nag mu leen di invité samedi incha allah donc si suba lay doon xam naa donc si conférence de presse boobu nga xam ne rek en tout cas dégmal nañ ko fas yéene nag en tout cas génn wax daal seen xam-xam ak seen xalaat si li nga xam ne moom moo nekk seen si électrification bi nga xam ne moom moo nekk seen commune googu noonu waa Sarr lii nag moo nekkoon poñ yi nga xam ne ñoom lañ andiloon suñu fidèle internet yi rek lan ngay tàggoo. waaw mais di la gërëm Pape Modou Sène di la gërëm di la sant bu baax di wax ne lu ci rafet ñu xam ne ndimbalu suñu borom la te lépp lu ci am rëcc it ñu xam ne xëy na suñu matadi la waaye di nekkul suñu jubluwaay alors ñuy ñaan réew mi jàmm Sénégal soxla na jàmm te lii nga xamante ne daal décidé nañ ko muy datu élection yi na ci ñëpp jublu bu fi kenn dugal ci ay recours naan day saisir conseil constitutionnel di ñu gën a yàggal ak xanaa kay sa jotuñ ko Sénégal nag dafa amul kubéer de réew ñu ne lañ koy tëjee ko moom day doy waar réew ma amul kubéer moom vraiment ñi ñaan à ce que les acteurs politiques aient de la retenue parce que gis nga nekk ministre wala kii warul nekk une fin en soi. Moi je pense que ce qui est important c'est de mettre en avant ce pays qu'on appelle le Sénégal parce que réew mi bu amee jàmm mais Pape Modou Sène loolu wax dëgg yàlla ñoom moom la ñëpp di ñaan waaye sa privilège daa neex de xaw ma 4 xam 8 yi ma gis si dale bi ñuy daw waaw mais xam nga keroog dama fi wax ne ku dund ba dee te defuñ la ministre sax santal yàlla parce que loolu lépp buñ la nommé ministre wala ñu nommé la DG di nga am ay daan sa diggante ak sa borom waaw ci yoon parce que poste en Afrique mooy jël loo moomut
di jëriñoo loo xamante ni ñëpp a ko bokk nga ci di koy jëriñoo ci anam yoo xamante ni sunu borom diglewu ko moo tax ma ne la man je dis toujours que ku dund ba dee defuñu la ministre defuñu la DG defuñu la président santal yàlla fii nag Sénégal billaahi santal yàlla parce que bi la de non c'est le contraire parce que poste fii mooy loolu quoi donc vraiment seen jërëjëf ci li nga xamante ne moom mooy ni nga diriger wax dëgg yàlla émission bi macha allah donc ñu la ciy sant bu baax a baax a baax waaw ma ko doon wax sàng rek ku la jege moom xam nga rek waaw foog nga yóbbaale ko te ma koy bamtuwaat dèjà fi nga génn rek dafa baqane xam naa te moom gën a bu gisee sànq bi moom dina daanoo sa daal bii moom du feeñ bii di baara dolli bi koppati bi xanaa ma def ko ala baara dolli gars yi duñ ko gis de buñ ko gisee moom ragal laa ñu jaawale leen moom gars yi duñ ko gis de bii de ala baara dolli laa ko def fi mu toll nii nga nar ñu ngi koy xool si taalibe bi kon di ziare rek en tout cas di sant ñëpp di rafetlu kàddu yi tamit macha allah en tout cas kàddu yi nga fi yëkkati am na solo bu baax a baax waaw te defee nga ko ci anam yi nga xam ne en tout cas anam yooyu lañ tàmm parce que rafet na teggi na ne te am na solo donc ñi seetaan c'est sûr et certain que dinañ si am jàngat bu baax a baax donc ñu la si gërëm rek en tout cas man may am mbégte bu baax a baax saa yu ma feggoo ak yow ak plateau bi donc damay daal di jàng lu bari donc ñu la koy sande bu baax a baax di ñaan rek yàlla na kattan gi ak mën-mën bi ak xam-xam bi daal di yàqu saa su ne waaye tamit duñu fàtte gërëm ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk suñu fidèle internet yi ñii di ànd ak ñun donc saa su ne ñu leen di ñaax rek ngeen gën a yokk li nga xam ne moom moo nekk abonnement yi bu ko defee rek dinañu gën a dimbale bu baax a baax ci liggéey bi may remercier tamit kooku ñu jël woon si buumu jokkoo bi rek di Omar Faye donc ñu ngi koy gërëm bu baax a baax di gërëmaale tamit ñi nga xam ne rek ñoo nekk collectif des villages non électrifiés de la commune de Diaolé donc ñi gërëm di sant rek ñi nga xam ne ñoo doon ànd ak ñun di leen di jox dig daje ba beneen yoon